ci seen kippaangu xaatamul aashiqiin li gën a fës ci bopp xibaar yi. daani ci tere ngénn gi tax na ba alkaati ya nekk ci àndeerum Ndakaaru ak Géejawaay ak Pikine dajale na xaalis bu takkoo takku ci génn guddi képp. mbas mi tax na ba ñu soppi waxtuy jàng mi ci njàngu yu ndaw yi. Kumba Gawlo Sekk mi tekki laxasaayam ngir tawat bu metti goo xam ne moo ko gaar. waa ARTP ñoo ngi dankaafu waa Expresso ndax li ñu matalewul seeni digee. mbokk lii mooy taxañu xibaar yi dees na ko tàqal ñi faram fàcce ko benn par benn toftal ci nataalu bis bi nar képpe ko gëstu bis bi ki nekk ci xarale gi di alkajoor yi mbokki asalaamaaleykum. jamonoy tere ngénn gi mujjee naa mel ne xéewal ci càmb gi ndaxte takk der yi ñoo ngi fésal jibay nguur gi ndax daan yi ñu tekk ci tere ngénn gi ci guddik talaata jàpp àllarba takk der yi ci àndeerum Ndakaaru jot nañoo dajale lu toll ci juróom-ñeent fukk junni ak ñeent ak ñaari téeméer ci suñu xaalis bu dee ndawi takk der ya féete ca goxub Géejawaay ak Pikine jot nañoo jàpp lu toll ci ñeent fukk ak ñeenti nit ci tere ngénn gi téeméer ak fanweer ak ñeent ñu jàpp it ndax bañ a takk alikeñ yi rax ci dolli kenn ku ñu jàpp fekk mu yoroon Sénébar di li las fésal takk der yi jot nañoo jàpp it juróom-ñaar fukk ak ñeenti këyit daamar yu ñu yóbbu fourrière ak fukk ak juróomi moto yu ñu téye. waykat bi jël na dogal bàyyi ni way ndax baatam jàpp ndirtul loolu nag moo ngi ko xamle ci ab vidéo bu mu defoon soxna Sidi Kumba te sant Seck nee na dafay amalug bër ci mbuug mi li ko waral nag du lenn lu dul yaramam moo ko laaj ba tax sax nee na faaw mu dem faju te loolu mënu koo boole ak yenn yëngu-yëngu yu ni mel mu teg ci ne def na ak xay ci yaramam ndax ab feebar moo nekkoon ci biiram ci butit yi loolu doon waral sax ba ñam yamu doon lekk wala naan yamu daan naan sax du jàll ni mu waxee ci mbàq mi ci jàngu yu ndaw yooyu réew mépp moo xam yu nguur gi moom ak yi mu moomul jàngi ngoon ci talaata ji moom ak alxamis ajani nañu ko ba feeg yàllaa xam di li Xadijatu Jàllo mi kenn ci kilifay jàngale mi xamle moom nag ba muy lajal boobule dogal nee na ngir wàññi lawu mbas mi la nee na sax dañoo war a yamale dem ak dikki jàngalekat yi ak yu donga yi kem suñu laaj kàttan ci loolu nag ngir waxtu njàng mi bañ a wàññiku dinañu doxale nii li ko dalee altine ba alxamis donga yi ñuy jàng juróom-ñeenti waxtu ba fukki waxtu ak ñeent ajjuma moom fukki waxtu ak ñeent rekk ñu wàcc. Expresso Sénégal bokk ci mboomeelu Sodatel defatul génn meññul gu jëm ci way jëfandikoo yi rawatina ci lënkaay gi 4G bi ñuy xaarandi booba ak léegi nga boole ci juróom-ñaari tamñarit yi mu amel waa ARTP waxtu wi ñu nekk tombe ak mbas mi booleek ñu tënk nit yi tam ci tere ngénn gi ñu war a soxla lënkaay gu baax looloo waral waa ARTP jël yat wi nar ko dóor ngir biir yi mën a yabale jabi fexe it ba jox askan li ñu soxla ginnaaw ba ñu dankaafoo waa Expresso ngir ñàkk meññul gu ñu def ak ñàkk sàmmonteeg seeni dige ci la Abdoulaye Ly mi jiite ARTP jël dogal jàmmarloo ak ñoom ngir nangu seeni këyit gi leen joxoon ndigalu ko ñuy yëngu ci woowule ci mbirum wérgu yaram Mamadou Lamine Diallo nee na lu jëm ci ñaareelu wàllanti gi ci mbas mi di coronavirus jël na dayo bu doy waax lool lu jëm ci ñàkk yi nag Mamadou Lamine Diallo ak i naataangoom xamle nañ ne sàkku nañu ci nguur gi mu wane yoon wu leex naññi lu jëm ci waajal gi ñuy def ngir ñàkk ñu bari ba mën a aar saa Sénégal yi ba léegi ci mbir moomu sàkku nañu ci càmb gi mu bàyyi ak mbir mi ci ñi ko moom ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey te am ci ak xarañte lool ñu def seen liggéey def seen wàll comme ni mu ko waxee taxawaay boobu sax nag mooy tax askan wi gën a amaatu kóolute ci li mu yaakaar bataaxalub Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu ne dafa tëddi as ndaw xarit yi naataango yi ak soppe yi ginnaaw kopparal gi ba wóoru si ginnaaw lëkkaloo ak MFDC ginnaaw kopparal gi jóge ci càmmarug rëttalkat yi ginnaaw juree bi ci ñàkk lu dul dëgg ci juróom-ñeent fukk ak ñeenti tamñarit yi ginnaaw juree Frank Timis ak ñi mel ne ñoom ginnaaw tam nareti tolol owel ginnaaw waxanday Karim Wade yi ak Yaya Jammeh ans léegi nag waxi siif lañu wax boole kook yore
ñaari fital ak ci kanamu ay seede teg ci di yónnee bataaxal ki ñu wax ne moom nga bëgg a rey lii nag mooy li ci desoon na kenn nitu politique musula joti tuuma yu ni mel te xam naa ne rey ma rek moo ciy topp fii ak fan lii day wane rek ne duñu sonn ma ko ci pexe yi ñuy teg sama kaw booba ak léegi waaye nag xam leen ne du mujj fenn xamoon nañu ne ginnaaw ba ñu sàkkalee pexe Khalifa Sall ak Karim Wade ba noppi gaa yi Macky Sall yi benn liggéey rek lañu am te mooy sàkkal pexe Sonko balaa 2024 donte sax dañu ciy boole di jëfandikoo ay nit ngir faj seen soxla soosu ay weer ci ginnaaw samay xarit am na sax ñu ci bokk ci ñoom ñi ngi ma doon axtu ci pexe yu nguur gi doon waajal ci man te mu jëm ci wàllu woyof tubay ndax yi ñu mas a jéem yépp benn ci jàllul yéen samay xarit samay naataango ak samay soppe am leen kóolute ci ne mësuma laale ak yëfi wayadi yooyu fii may xaar nag ak ñu indil ma kayitu juree wala ñu woolu ma maa ngi leen di waxaat ngeen gën a booloo te wayal liggéey bu am solo bi ngeen dooroon ci yokku suñu làng gi jéem a waxtaane itam ñiy door a wit te wéy di samp ci ruq yi ak ruqaat yi ci Sénégal ndax 2024 yegsi na ba noppi. sukkandikoo ci docteur Fatma mi jiite Liska nee na tawat lii di ngal mu ëpp fuuf lu muy rey jàngoroy Covid jàngoroy coronavirus bi ci Sénégal moom sax xamle ne fukki junni ak benn ak ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari nit am nañu tawat ji juróom-ñaari junni ak juróom-ñeenti fukk ak ñeent faatu nañu ci Sénégal ci atum 2020 ba tey muy wax ne ngal giy jàpp butitu ñurukaay gi mooy li ci jiitu topp ci giy jàpp wenn ak gi nga xam ne ak bi nga xam ne poftan wi lay jàpp ñu lim ci junni ak téeméer ak juróom fukki jaraak yu bees tàq ngal gi jàpp biir nag moo nekk ca juróomeelu toogu ba lim nañu ci tey itam ngal gi nga xam ne moom xale yi rekk lay jàpp ak juróom-ñeenti téeméer jaraak yu yees ak lu jege ñaari téeméer ñu ci faatu. ci mbirum wérgu yaram Mamadou Lamine Diallo nee na lu jëm ci ñaareelu wàllanti gi ci mbas mi di coronavirus jël na dayo bu doy waax lool lu jëm ci ñàkk yi nag Mamadou Lamine Diallo ak i naataangoom xamle nañ ne sàkku nañu ci nguur gi mu wane yoon wu leex naññi lu jëm ci waajal gi ñuy def ngir ñàkk ñu bari ba mën a aar saa Sénégal yi ba léegi ci mbir moomu sàkku nañu ci càmm gi mu bàyyi ak mbir mi ci ñi ko moom ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey te am ci ak xarañte lool ñu def seen liggéey def seen wàll comme ni mu ko waxee taxawaay boobu sax nag mooy tax askan wi gën a amaatu kóolute ci li mu yaakaar. lii moo fi jot a ruusani ci xibaaru ay bis bi cant ak ngërëm yéen ñuy safoo si seen télévision bi di Khatam TV waaye lu may lottal ñu ngi ñaanal fanaanub jàmm.